waaw sëñ ay sa Chérif dukka di nga fi doon def léegi nii. waaw ci la bokk xam nga man moom dama bëgg yi ndaxte Macha Allah. ci laa yaroo ci laa màggee Macha Allah. macha allah sëñ Chérif dafa am ñu bëri ñu doon déglu ñu ngi ñuy seetaan itam nga xamante ne sànq am na foo laal ci taarixu Iran rawatina ci pouvoir ak religion bi nga xamante ne dañ ko def ndëgërlaay yaakaar ci lool ci xeex bi ak seen am na développement yu ci doon def am na ñu bëggoon nga àggale ci tuuti waaw ngir mu gën a leer. D'abord damay gën a dugalaat kii pour wax ko ne neex na trop xam nga nit ki ci anthropologie muy culture muy social politique yooyu daf koy déterminer te lii daf cee bokk te par exemple ndënd yi nga indi nii ci wàllu flûte musique Iran la jóge ñoo ko njëkk a def ñoo ko jox Occident ku mel ni Farabi yéen a ngi dégg turam mathématicien yi ñooñu gis nga philosophie ak lii di mathématique yooyu ñoo ànd moo tax di gisoo da ngay gis ci notes yi ak yooyu ñaareel bi mooy ci ñett yi la nit di expression maanaam expression wu nit ki ci yii lay génn ci philosophie ci littérature ak ci art dafa moom mooy sippewu civilisation boo gis sukkandikuwaayam dafay nekk art te musique daf ci bokk forme d'expression la li ngeen di dégg ñenn ñi di wax ne voilà dafa am benn saxaabi bu ne ci musique moom moo koy daganal musique moo mag l'islam presque 40 000 ans Europe ñi ngi doon def musique waxantuma la ak Iran musique forme d'expression la donc yoo xam ne nit yàlla daf ko may mu am gisoo même noddu Médine ak noddu Màkka du benn gis ngeen yooyu yëpp ay rythme la nit rythme dafa bokk ci c'est-à-dire que nit ki aussi li nga wax dëgg la xam nga nit ñun dañoo ne ci réew yoo xam ni ñu bari jànguñu moo tax wax fi lu la neex dafa yomb mais c'est-à-dire que mënoo ñëw ba nangul arabe yi ñu am seen culture Maroc gii nu gën a jege am seen xeeti tëggin seen peccin et cetera ne ñun du ñu am identité culturelle c'est exactement voilà parce que tey bu ñu waxoon Bach wala Beethoven wala Mozart François Baye ji ñu di ko teg da nga naan non c'est bien ça c'est civilisé c'est bien rythmé c'est ça ñu laalee sa valeur nga ne non kii dafa xaw a doy waar kéemaane alors que nit dafa war a gëm boppam et puis ñu am xam-xam daal ci suñuy mbir bañ rek di wax di n'importe quoi et puis di wax ne Cheikh Abdul Khadir Jeylaani bi indi tëgg yi nii